si ñu xam xaalis loolu xaalis mais formé na fi ñoo xam ne xamuñu woon xaalis ni xam xaalis ñoo xam ne mos noo laal mi yoon teg ko seeni loxo ñoo xam ne carrément duñ doon ay fenkat doon nañ fi ay fenkat ñu fi xawoon doon tuuti client doon nañ client yi mag léegi doon yomb nanguwunu liggéey xaw a xam tuuti informatique mu jël nañ bàyyi seen lépp doon mbiru yoon bi mais nag lu si mënti am la day ñëwaat si moom ku dee sa bàmmeel yaa xam man fa laa toll instant bi gars yi yaa lu waay def sa bopp kenn tooñul kenn mais li ñuy waxaat mooy tout le temps nit ki si li nga nekk rek waxal yow si lii laa nekk parce que kenn moomul kenn ah. wax dëgg yàlla kenn gënu foo réew kenn gënu foo métti kenn ay góor yàlla tigi ñoo fi ne ñoo xam ne li amaana tojinte si àdduna sa sañoo koo def. toog xam alalu jàmbur nag daray àdduna du tax ni laal ko mais boo leen jaan réew ne da nga leen di rey guddi googu wala kenn di des dem kaso ci France. wax dëgg yàlla. leer nañ la lay wax nag parce que naan la mbooloo képp ku si ne di saaga wala di garaawlu kooku da ngay xam kii fet kii instant yi rukki la day doog a dugg si yenn bërëbu am fi waaw mais li ma leen mën di xamal moom mooy gars yi si laaj njëgu kaasu café ak njëgu kaasu AGT université de café yi buñ ko fi doon waxtaanee fii ba ginnaaw suba def si débat bi dugg bëri na si dama. waaw man nag ndimbal boobu nag moo ma jaaxal man loolu. booy man booy xam pro booy dama leen France ñi nga booy ku leen enquête buñ xasee dugg Amérique dañuy yëgaat ci live fii na diw enquête. mais nag wuy ma gars yi jot na ñu teg ko ci table bi pour mu leer parce que wuy ma naafeq gi dafa war a jeex donc ci live fii naan damay dimbali booy te yàlla tax di leen enquête yi si suuf mais tegul fenn na nit ki assumé yaakaar naa gars yi dañ soo wax ba nga juddoo ba léegi dañ ko jël 24 heures et quelques minutes ci ay mbiru Sénégal pour nga xam fi ñuy taxaw xanaa procès Sonko yi ngay déglu sax tegu na ko table bi 24 heures yoo xam ne nit ki jël na ko ci temps ba ko laay foo muy tàgg si yoon bi pour gars yi ki na xam fi ngay taxaw 24 heures man foofu laay wax 24 heures parce que toujours boobu ba tey di laaj ci commencé ba tey yéen a ngi sensibiliser yaakaar naa yoon bi ku ci yeewul di jël sa xaalis di ko pasal dootoo yeewut. te soxna si ñàkk xam rek am na koo xamante ne xamul. yoon bi gënoon na autorisation bu firi la. yoon bi gënoon na koy métti am ñuy jaay ñaari baat dafa am ñoo xam ne parce que même ñaari baat dafa am ñaar yu am gis nga tey neen la xaw ma sët mooy doon maam xaw ma di ki ne nag li nga nàmp am na fu ñu toll say at loolu par poche di nga xam yow lii ngay doon boo ko doonul it mun naa am bon bi des fois nàmpal na la wala am na sa maam joo xam ne moom dafa am loo xam ne day law si nit ki pour mu bëgg a jóg si mbiru trian sa dundee alalu keneen sa du denc moom loolu dafa doon foo xam ne ay parents fen na ko mais am na loo xam ne si moom loo xam ne moom setul si moom te loolu saa neex lu mu waxoon rek keneen paa maam bu dee sàcc la sàcc nga doon. affiché kaboy dawal indien bi daal gars yi dañ ko bàyyi kuy dimbali na nga dimbali te yàlla tax bu fekkee da ngay business nga assumé yoon bi dafa toll nga ni damay business vraiment gaa yi laaj suukar café gas dama ñoon da ajal xam nga camion suukar yi bàccaloon sax ubbeegunu yenn camion conteneur ubbeegunu non doyal instant vraiment dama leen di dimbali mais danga may envoyé sa xaalis ma defal la nangam danga may dimbali ñëpp xam nañ li nekk ci loolu xaaj bi c'est très rare ngay gis ku ko def te yàlla rek tonne laal te déglu ma rek bu dee 95 yox booy nañuy dimbali ñoo gën a bëgg a dem booy ñoo gën a soxla booy xaalis vraiment loolu moo si nekk yoon bi bëriwul si wax boo xam ne non wax ji problème wax ji jeexoon na sànq bi ko yaa ne bi yoon bi si boppam moo bëriwul ku siy wax yoon bi moo bëriwul ku si wax koo xam ne rakk ji dem amul si mag ji dem amul si ñaar dërëm si soxla moo bëriwul si loolu yoon dañ leen di compter ñoo xam ne amuñu si benn intérêt xaaruñu si message dara xaaruñu dara da soo bëriwul
waaw ñoo loolu xam ne moom amuñu benn intérêt bu leen dugal si live amuñu mbokk muy dem amuñu xarit bu ñuy teg si yoon bi amuñu ñaar dërëm ñu si soxla amul leneen moo si bëriwul. dëgg la. intérêt li nga gis nga nag mais des fois da ngay comme instant yi New York li muy wax nii loolu mooy lu nekk quoi parce que lii gars yi da nga koo wax ba bëgg a dee fu fi am leneen looy def TikTok bi ak a yaatu kaay ma woon la ni ngay taalee live ka taal sa live wax fa li mu waaw wax fa. te pro li ngay wax ni xam la moo koy dëggal da ngay gis nit koo xamante ne day nekk Sénégal nga jàppale ko mu naan la fii laay wàcc nga woo dam Brésil wala Fallou defal ko autorisation bu mu egg boo eggee woo la ne la jàpp naa ci dara nga xëy suba teel am keneen kuñ la booyalaan mu nekk foofu nga woo ko di ko laaj service wala du nangu sa xam maanaam saa affaire daf may jaaxal sànq rek dal yàlla xam na saa fi xaw ma fi dara da lay jaaxal sa nga naan attends yaa dégg te yaa dégg yow man su ma neexoon du ma la jàpp après dama naan garaaw rek dama jaaxal en fait yow nit ci jàppale ba nga egg nga foofu am na kuy soog a ñëw ma ngi lay laaj ci yaa dégg sa barab liggéeykaay ndax mi ngi jël man de wax dëgg yàlla de li ma fi bàyyi woon démb moo fi bàyyi ba tey bis moo fi bàyyiwatu la doon ma gisati. waaw loolu moom mën nañ ko ndax boobu ba tey. mais business moom am nga droit liggéey mais problème mooy wax dafa waroon jeex parce que da ngeen ma leen ma laajte. wala kii ka la lébu. xam nga Kobar waaw ma leen. waaw avant dañu bëggoon xam yow ñoom xaalis boobu ñu la doon def lan nga leen doon defaral. non da doon gid la woon moom gid la woon boo xamante ne Sénégal dafa am këyit boo leen di defaral wala lan ba tax ñu la si jox xaalis loolu laa bëggoon xam rek. li tax ñu may jox xaalis. waaw soit ñu bëgg li nga xam ne nii man dama koy defar. comme lan laaj leen si li ma leen si laaj ñu jox ma ko. mais fekkee voilà mais leer na gaynde loolu business wax noonu li nga leen di laaj nga defaral leen li nga bëgg ñu defaral. non man li muy defar laa bëgg a xam sax ndax loolu lu jar na joxe xaalis. vraiment lii nag boo ko waxoon sànq ba léegi romb nañ ko bu yàgg vraiment. day tàgg ay autorisation non mais gasaay. autorisation ok loolu lañ bëggoon xam. mais neen damay business. autorisation yi may defar yëpp gratuit laa koy defar. ah gratuit kon yow loolu doxoon nag sa waay kon yow ma lay fayee kon. waaw kay lu mu fayeeku laa bëgg a xam. li may fayeeku peut-être ñoom ñi koy defarlu ak man mi leen laaj xaalis boobu ndax laajuma leen xaalis sax majeure partie bi su ma defaree ñoom ñooy yëkkati seen xaalis ñu jox ma ko. loolu neexal quoi. dafa am loolu am na. ñoom ñooy yëkkati seen xaalis ñu jox ma ko. li nga wax am na xam nga lu tax ma la koy dëggalee démb man ci kër bi am na ndaw sama boo xam naa mi ngi ci laaj bi ma am ci lu ma ko jox ñu ne ma wax na li ñu bëgg parce que man damay liggéey ci compagnie aérienne dama bëgg wax ne loo bëgg ma jàppale la si ma ne ko noonu man bëgguma ci dara dama ko doon def ko yàlla tax ñu ci laaj bi di ma gis ndaw donc li ngay wax dama koy leeralal ne mun na nekk mun nga defal nit xolam sedd mu fay la loolu aussi mun na nekk. waaw loolu mun na nekk mais waxul ñëpp de majeure partie la wax dafa nang waxul ñëpp de mun na nekk dafa ni majeure partie bi. mun na nekk mais daal fegam da ngay defar lépp lu la nit fay daal na nga fexe nga defaral ko ci li ngeen digalante ba nga xamante ne doo ko ameel àq du la ameel àq loolu rek moo ci am solo. mën nañ jàll ci mais mën nañ jàll fa ne sinon man si yoon bi laa laajte acca bismillah yow lañ dégg. waaw wuyu kooku di laajte si yoon bi je pense moo ëpp solo li ñu waaw wax. si moo la ëpp may solo ba xam feebar zone boo ko amee mu ëpp 10 jours est-ce que boobu mën na dem. boo ko 10 jours certes mën na dem bu dee ëpp na 10 jours. autorisation 90 jours. presque instant nii su amee 1 mois muy commencé dugg 1 mois de. moom dafa war a. normalement moom daal dafa dañ la koy won ci suuf. dafa war a boo yeggee service dañ naan la durée de l'autorisation est de 90 jours. donc ça veut dire que date bi nga envoyé maanaam autorisation sa boîte mail date boobu ngay commencé jël en compte pour 90 jours. pour feebar zone bi ah. ça va yéen a ngi may dégg. waaw maa ngi lay dégg maa ngi lay dégg. koy wutee je pense bien kër sëñ bi. feebar zone bi yaa ngi koy wutee kër sëñ bi test PCR bi yaa ngi koy wutee institut Pasteur gendarmerie Foire. alors asalaamaaleykum ñëpp maa ngi ziar pro. waaw sama moo nelawul tamit day nelaw de. deuxième xaw ma trois. ma ne man tey dama amoon ba moo fàllu ñuy ñaanal
Ngay fay. d'accord moom ko àllu ñuy ñaanal taw ci jur bu góor bi mu jëm yàlla ko nal bu mu jóge yàlla suuf tedd ci kawam ci fir daw ci doon këram donc di ziar ay Mohamed Baye Fall yaayu Aïcha ñëpp am Ngay ziar ba. alors damay ñëw rek juste ci kobar benn affaire Fallou Sow tànk seetaan nga ko n'est-ce pas autorité Nicaragua peut-être Sénégal 60% de la population jàngul mais bu ñu xeet tamit 60% de la population yooyu jàngul te am na ci yaakaar naa àdduna ñett am na koo xamante ne da nga koy wax benn affaire léegi mu capté ko léegi nii am koo xamante ne pour mu maanaam capté benn affaire il faut nga topp ceeg ay yar di ko dugg am koo xamante ne boo koy dóor di ko ray ak di ko def du capté dara mais autorisation bi c'est juste pour nga mën a justifier boo dem Blaise Diagne vu que ne sa passeport amul cachet nga mën a justifier li nga xamante ne maanaam mooy pays bi nga jëm loolu autorisation bi sinon ça n'a aucun benn importance amu ko loolu programming war nañu ko bu yàgg juste toog AD di dem fi nga xamante ne mooy Nicaragua booy dem nag booy voyager sa dernière destination mooy soit Salvador Nicaragua wala whatever beneen destination ci lañ lay joxee nag li nga xamante ne mooy vraie autorisation bi nga remplir ko ci avion bi douane Nicaragua jël ko moo lay permettre nga am sa laissez-passer pour circuler biir Managua li leen pro nag at moomoo di junj saa su nekk at Mohamed war ngeen ko dégg parce que yaakaar naa ne ñoom li ñu waroon def yëpp def nañ ko pro dafa wax a wax ba jeexal moomoo moom tamit dafa wax ba jeexal ñi yàgg a suivre live yëpp bu ñu xoolee rek te nekk ci suuf war a xam ak ñan ñoo ciy def te yàlla tax ñi doon dóorkat ñëpp lijjanti nañ seen bopp mooy li pro wax sànq booy yi dañoo dajale seen xaalisu yaay yi seen xaalisu mag yi ñeneen ak ñeneen pour jënd billet am benn baadoola bu tekkiwul dara boo xamante ne laay fam bugg ci dara moom bu sañoon day xëy toog taal connexion tiktokam di wër nu mu dóoree gaay yi dem ba ñooñu noonu romb leen fi yéen ñi dugg biir États-Unis kon yéen ngeen war a toog remettre seen bopp en cause xam ne fii jotaayu mbedd la mais am na ñoo xamante ne ñi ngi leen di wax vraie information yi ngeen bëgg a dégg donte nag nit du la wax lépp mais juste kobar bu fekkee da ngay def te yàlla tax donc nekkal ci loolu noonu mais bu fekkee da ngay fayeeku yi tamit na nga yërëm booy te xam ne tamit say propre moroomu sénégalais nga jàpp tey jii nii di leen encaisser te xam nga daal dëgëree actuellement liñ naan góor jàpp ci góor businessman yi tamit ñu yërëm booy parce que billet 4,5 millions 3,5 millions c'est exagéré ñu waxante dëgg tey jii ñëpp xam nañ ne ñi ngi été actuellement nii billet yi yokku nañ mais 3,5 millions nga koy jaayee nit billet tamit autorisation 500,000 ay réservation d'hôtel 100,000 mais yooyu noonu yëpp da nga mën ko defal nit ki gratuitement parce que ça coûte rien du tout autorisation bi ngay remplir 2 pages la 4 paragraphes ñoo ci nekk benn bi lan la information xam nga personnel beneen bi mooy lan ban type de document ngay voyager ay sa coordonnée Nicaragua ak yooyu noonu mais da ngeen di dem tamit ngeen gëstu ji parce que nekk ci live nii neex na trop di déglu mais boo wéeteeg sa téléphone du ñàkk boo jàngul am na kenn ku nekk sa biir kër muy xale muy mag muy sa jabar muy sa wumpaañ peut-être que jàng na mais nga laaj ko lii ak lii ak lii duggal ma fii ak fii boo waree remplir formulaire nga ne ko remplir ma lii ak lii mu yem ci ñun nit ki boo gëstuwul tey benn affaire doo ko xam man dew ma demaalewu ma tey jii nii may wax tey yàlla def na ni mag pro man pro sax mooy sama sëriñ TikTok wéet gore wéetaliku gore loolu laay dund defaruma autorisation xawma nuñ koy defaree xawma kuy jaay billet boolewuma nit ak nit ñetti nit ñoo yor sama numéro téléphone kenn ki mën naa ko tudd parce que sama xarit la donte musuñoo gisante muy Teranga Couture yàlla na ko yàlla jàppale te taxawal ko fi mu nekk
mais à part loolu musuma cee woo nit nan la maanaam tey dama soxla information ci Nicaragua ñi yor sama numéro yëpp xam nañ ne man leneen laay lijjanti mais juste ne nit ki boo gëstuwul tey jii nii doo xam te yàlla xam na ne da ngeen war a dem fenn foo xamante ne ëllëg yéenay jël seen bopp en charge bu fekkee da nga bëgg a dem tey États-Unis war a lijjanti tey sa sa social number war a lijjanti sa work permit war a lijjanti sa green card mais da nga koy commencer fii parce que ndakaaru cin ba balaa fii nga koy commencer di lijjantil say bopp say papier di jéem a xool tey jii nii yow businessman yi nii lan lañ la ëppalee loo munte lijjanti donte nul ne détient le monopole de la connaissance mais nga dem xarmat jaayante ko boo jàngul nga wut kenn ku la jege tey ci sa famille nga def ko tey jii sa bras droit loo war a remplir wala lii mu remplir loolu ko bu fekkee dafa am lenn loo war a wër ci internet bi yow jàngoo nga jox ko moom mu wëral la ko parce que on va actuellement dans un monde boo xamante ni tout est numérisé ñi tey ñi ñuy wax jaaykatu billet yi tey ñëpp agence agréée ñëpp am nañ seen site officiel boo xamante ne mën nga fa jënd billet sans pour autant nga génn sa kër Fallou Sow wane na lu nekk pro wane na lu nekk toos ad yàlla na ko yàlla fay moom amuñu fayam Masamba waxi nopp watee ba ñuy def lu baax Momo yaayu Aïcha lii toro gars yi dañoo wax ba actuellement ñoom yaakaaratuñ lu ñu war a wax encore une fois maa ngi jégalu parce que maa ngi monopoliser parole bi. non kàddu yi am na solo trop waaye sa kàddu yi dama soo gis sama bopp sax day mel ni yow man mi wax rek sa kàddu yi am na solo trop sax. gis nga am na solo gis nga pro. trop kàddu yi nii. est-ce que mën naa continuer li ma doon laajte. pro man lenn moo ma métti. waaw am na solo trop. parce que pro man lenn moo ma métti mooy li ngay jooy Fallou di ko jooy keneen di ko jooy man moom laay jooy. yaakaar naa benn yoon laa mooy jooy si yoon bi sa doomu leen waxtaan ni. sa waay daw na de sa waay dem na de. exactement. Momo yi tamit benn yoon laa ma yéeg laay kon te du doon waxtaane maanaam état bi mais juste dama ko doon laaj tey pourquoi rendez-vous Italie ñu koy 400,000 mais li may da ngeen di gëstu ji Momo dama ko envoyé message tontuwul ma ne mais 1000 personnes envoyé Momo comme man message benn nit mu war a bo liggéeyam tontu message yooyu noonu ba yegg si ci man mais le temps ma fii nekk tey jii di xaar message bu ma ko xaaral ma gëstu ji un jour ma toog nii comme j'ai l'habitude bu ma deful dara ma dugg di tëdd ne di déglu ma dégg li Torodo daan ne dorénavant VLS xaw ma rendez-vous yi à partir du 3 juillet dañ koy changer ma dem VLS xool gis ne rendez-vous ñu ngi koy jël maanaam chaque vendredi à 15 heures ma ne ok comme que noonu la demee actuellement ci plateau bi on est je pense 12 personnes mais 12 personnes bu ñu waree yéeg alors que 1 million de personnes ñi ngi def demande xam nga ne 12 yi njëkk a yéeg bu ñu yéegee kon ñi des yëpp lañu donc ma ne comme noonu la demee xaaral léegi 14h59 ma taal sama ordinateur toog connecté wu site VLS 14h59 ma connecté wu 15h ñu dugg ma jël rendez-vous fay 16 000 ma ne et voilà la méthode que kon donc businessman yi di utiliser pour après am ci maanaam 200,000 de bénéfice au nom de quoi parce que xam nañ ne suñu mag yu nekk feenee actuellement amuñu jotu maanaam fii nii xam nañ ne booy yi nekk ci town bi tey jii donte jàng nañ mais bu ñu xëyee tey jii faw ñu lijjanti ci seen bopp pour mën a dund maanaam mais lan la ñuy def ils veulent simplement jouer sur nos consciences te wallahi wal azim boo jëlee 100 personnes yu dem États-Unis 10 personnes yi ñoo ci jëndal seen bopp billet ak seeni propre fonds ñi si des ñëpp seen yaay yee teggi nag seen mag yi nekk kaaw ñoo ci jàpp seen nijaay yi wala leb nañ bor mais après yow mii nii tu n'es même pas conscient de ça nga ñëw jël xaalisu kooku ñu ko furux daal di ànd ak nag ñoom ci pet dem nag léegi dugg États-Unis comme ñoom léegi mais après xanaa yow boo dee gor boo toogaatee sa yaram du daw ñu bàyyiwaat encore xel yi
donc man loolu laa man feebar zone bi laa doon laajte de comme ni ma lay wax feebar zone bi ak vaccination yi pro pardon ma ne feebar zone ak vaccination bi n'est-ce pas moom nga war a am pour dem quoi bëgg a wax tuuti ku ci ñi nekk ci laaj lan nga war a am feebar zone bi n'est-ce pas feebar zone nga war a am ak vaccination bi ak lan ak test Covid bi xam ne wàcc nga Nicaragua ñu laaj la autorisation rek na nga demande nga wax waaw ma lay jox benn conseil Fallou xaaral kii yàgg na fi de commencé ma laajte waa xaaral mën nañ tontu kii waaye yàgg na di dugg yàgg naa fi quoi di dégg yoonu États-Unis dama dem jëndi sama bloc note ak sama bic jamono jooju Khadija moo doon def la programming mi yàlla xam na loolu bi may def maanaam sama bloc note li ma njëkk a def mooy document laa war a wut ma dégg ñu ne autorisation ma bind autorisation fan lañ koy wutee tonton AD moo joxe woon site Sherpa voyage ma jël Sherpa voyage bi dem dugg ci site internet bi mu ne ma ban passeport nga yor ma ne ko Sénégal fan nga bëgg a jóge ma ne ko Dakar fan nga bëgg a dem ma ne ko Managua capitale Nicaragua mu ne ma fan ngay jaar mooy connexion yi jamono jooju Madrid moo amoon ak Salvador ma dugal Madrid Salvador mu ne ma ñaar yooyu yëpp passeport sénégalais mën na fa transiter sans problème ma ne ok kon rafet na ci même page boobu noonu ci laa njëkk a gisee li nga xamante ne mooy formulaire li nga naan autorisation d'entrée Nicaragua ma télécharger formulaire bi ndànk mu génneel ma ko en mode PDF ma dugal ko sama portable toog ma dégg ñu ne fièvre jaune da nga koy wut fièvre jaune yaa ngi koy wutee kër sëñ bi ma ne ok fièvre jaune kër sëñ bi Dakar noté ma dégg ñu ne da ngay wut test PCR mais test PCR boo koy wut 12 heures avant sa voyage la ma ne test PCR Institut Pasteur moo koy def parce que sama mag day voyage d'accord 25 000 lañ koy defee ma bind léegi nag loolu ça veut dire que mooy document yi nga war a fournir ñun normalement bu yoon bi bu Mexique amul woon maanaam problème laissez-passer ñu koy joxe maa ngi dégg bu baax waaw yow moom wax dëgg yàlla moom xam naa moom kon wéew bu doon wéew soxla ko si guddi gi moom dinaa xool ku ma jëflante si dëkk bi mu wéew la moom guddi tey bi parce que li yow li nga yow fi nga toll nii ñi lekk xaalis yoon bi yëpp xaaj nii yow instant yow toll nga foo lekkee xaalis yow li nga instant li ngay wax si yoon bi nii détail par détail yooyu ak nga am noonu yow jamono ji tons jox autorisation yi boo wëg léegi ak si gars yi expliqué rek yow tolloon nga foo xam ne yoon bi instant loolu lu mu dee mën nga so am benn 10 millions boo xam ne moom si ay mbiru autorisation tegee ne ay 10 millions loolu moom 10 millions day dara si yoon bi xanaa yoon bi dara yoon bi mën na lu ne yoon bi nga mën a xëy 1 million jibi kii tontu dara de question bi ngay laaj non daa am leneen li may laaj ko Adama gëj nga fi kay torop yaay sa dama nekk mën a xëy am journée million CFA parce que nga man tey laa waroon am embarqué quoi le 28 tey nii waaw waaye waa ji daf maa mujjee ne bii dañoo am problème foo ñu changé ko billet lan encore mu ne ma bii dañoo am problème foo ñu changé ko mais encore une fois yaa ma dagg rek mais man sama carnet bi boo ma bàyyee naa la wax lépp nga xam ko benn yoon ma doon wax benn affaire man talibé maam Cerno la te dama dénk sama bopp borom daal yow sama yaay tagguma bugguma sax kenn xam ma parce que man maa ngi yow ñoo yem sama yaay benn doom bu góor la am muy man te lenn rek moo ma dimbali ci àdduna ma koy mooy li ma toog ci kaw Serigne Saliou mu jël loxoom bu teg ko sama bopp sama xarit yi may àndal yëpp dama naan leen su ma bëggoon doon millionnaire tey dama koy doon mais du ma ko def yàgg ngay wax ma lay dégg trop
di gis sama bopp ci li ngay wax ba barki démboo njaay di ma yéeg sa live nekk ci kaw bari say dëgg ma koy dégg man nii di xam ne maanaam li ngay wax dëgg bu wér péng la te si yoon bi nii wallahi wal azim ñi yàgg déglu pro tonton ADE xam nga moomoo ñoom waratuñ fi sax nekk di laaj dañu war a mel ne comme ñoom teranga chaque dem ba yegg ba dugg gars yi doog a xam ne ñii yegg nañ dugg nañ alhamdulilah parce que bu laissez-passer amul woon bu laissez-passer disponible woon Mexique mais bàyyi kon ñëpp xam nañ ne boo génnee tey jii nii Nicaragua sama carte laa teg da ngay fay ndànk wut sa 4 wala 5 personnes yoo àndal fay sa $50 mu yóbbu leen frontière Honduras bu lay jox laissez-passer laaju la xaalis boo paree Honduras Guatemala ngay jot foofu képp ku fay jaar $250 ngay fay pour génn ko boo génnee Guatemala yaa ngi dëkk immigration boo demee ñaari immigration am immigration sul wala Viva Mexico xam nga yoon bi de boo demee nga jël bus yu vert yi nga xamante ne moom lañ bind élite mu yóbbu la maanaam capital ba xam nga yoon bi de mais kon lu yàgg a déglu tey jii nii war nañ xam compréhension boobu da ngeen ko war a def seen bopp yéen parce que mooy li may wax qui ne cherche rien n'a rien te li mag ñi doon wax xam-xam nga yoon bi de ak njàng du wees kon yow mi xamul dem bëgg benn affaire bu la jaralee dëgg da nga war a xam li nga xamante ne moom mooy trajet boobu ngay aw man sama xarit yi dem yëpp amul kenn ku ci mës a yéeg ci live wax ne mi ngi maanaam dem wala mi ngi laajte information amul parce que bi ñu dégloo pro déglu tonton AD seetaan ay Khadija seetaan jour bi Khadija di dem kër imam Omar Niass biir New York mais sénégalais dem na ba honnête malhonnêteté may na ko sa propre mbokk sénégalais ñëw amul fu mu dal tumuranke ak ni mu mettee te gaaw mu leer na la tëdd ci nit ñi ñëpp wax ku ci nekk yaa ngi sa biir néeg toog taal sa climatiseur wala sa ventilateur nga gis sa moroomu sénégalais di fanaan ci mbedd ci banc public mais kooku ëllëgee nga ne ko am imam Omar Niass adresse ma ngi nii nga jël ko di ko jaay mais après au nom de quoi yow boo tiimee kooku noonu ëllëg tey jii nii di nga ko sañ a xool ci biiri bët seen ñeenti bët bu ñu dajee doo am gàcce sénégalais day jàppale moroomu sénégalais am li pro wax sànq en espace de 6 mois on a créé multimillionnaire Guèye li nga nekk taalibe maam Thierno moo tax nga xam àdduna ndax maam Thierno ñun ñi man mii Adama bàyyi ko mu dem Adama kii discours am bi muy wax ne ba ko mu dem rek xaaral ma grand léegi mun nga ma wàccee quoi mun nga ma wàccee waaw ni fanaan ak jàmm man maa ngi ci yow loo bëggoon xam non parce que man li ma doon laaj xam naa temps moo amul kon baal ma benn yoon non lan waaw moom mën suba nga duggaat comme amagoo billet non man kay am naa billet am naa ko am nga billet léegi yow lan nga soxla rapidement rek mu tontu la ma wax leen ak ma ne la man amoon naa billet tey laa waroon départ waaw tey nga war a départ dafa dem ba ci biir waaw tey laa waroon départ le 28 tey waaw daa dem affaire daa dugg ba si biir waa ji nee ma waa ji nee ma tey billet bi daa am problème foo ñu changé ko foo ñu changé date bi baaxul Adam non du Adama léegi mu ne ma billet bi mois de septembre lañ ko yéen a ngi ko yàq de live bi amoon na de bruit bi moo ngi bëri de mois de septembre lañ mu ne ma mois de septembre lañ changé billet bi quoi date bi mu ne billet bi mois de septembre lay ñëw la koy yóbbuwaat waaw mais xam naa kon si la am billet rek comme moo la ko jaayoon bu la waxee loolu ngay si loolu aw ma ci loolu amul problème loolu moom si am xam-xam yaa Aïcha loolu moom ji bi amuñu ci benn xam-xam ki la jaay billet bi moom ngay xool ba mu jox la billet yow ñun fii lan lañ la mën a dimbalee mooy yoon bi lan nga ciy def après mais problème mu billet yi moom wax dëgg yàlla duñ ci mën a wax dara moom mi la jaayoon ngay jéem a fexe ba mu utalaat la billet rek dégg nga su loo tëlee billet ba léegi feebar zone bu am 1 mois mën na dem léegi feebar zone bu am 1 mois mën na dem baax na feebar zone moom baax na moom bu amee 1 mois baax na moom 10 jours balaa ngay dem moo gën sax moo baax na da à partir de 10 jours balaa ngay dem kon 1 mois baax na loolu du problème jarul changé waat boo amaatee billet waaw jarul changé waaw merci loolu laa doon laaj jërëjëf ok
ok ciao ñu yeggal. bu ma wàccee quoi. salaamaaleykum. yaa Aïcha salaamaaleykum. mais yow lébu eggali xam naa kër gi xam na de tey de. kër gi kay daa am Wallaay gan kenn mënu fi wax. yëpp ñëwaat nañ. dañoo am gan boo xam ne li muy wax dafa xaw a am solo daanaka li nit ñi di laaj yëpp lébu muy bu ko waxee rek donc jaratul sax kenn di ko laaj. voilà amoon naa xam naa fii trop ci kër gi de yow yaay ay soxla naa loolu. aatu mi réeroon moo fee bàyyi leen ngay mu expliqué après man maa ma laajte. waaw Adama yow bu nga xaar fi yaa ngi fi génn goo toogal fii bés kanam. bu ñuy ànd. may leen Sëñ Fallu mu wax. excusez-moi une fois. ma bant ne 16 maanaam yi ma ajouté ma. képp ku ma ci am. dinaa la jox sa abonné mais nañu ànd te yàlla tax. man jaayuma billet. xawma kuy jaay billet. boolewuma nit ak nit. defaruma autorisation. xawma kuy defar autorisation. awma numéro de téléphone. amoo numéro de téléphone. maa ngi lay xool bu grand non yow sama booy nga parce que lu mu néew maa la magee gars yi xamul sa âge rek mais ñi la yàgg léegi yëpp xam nañ sa âge sauf que ni sama détective privé yi ma yónni woon tey ci Bamba Day bi gisuñu loolu quoi. waa Guèye man dafa am lu ma bëgg nga leeral ma tuuti comme boobu léegi maa ngi déglu rek Guèye. waaw man gëjoon naa si live bi sax parce que. waaw maa ngi lay woon si tunnel yi comprendre nga. maa ngi Aïcha mi daanaka ñoo doon yëg ci live bi lu yàgg nag ci ak. Baye Fall mooy Mouhamed. man maa ngi woon si tunnel yi di creuser billet mais alhamdulilah yàlla def na ne am naa billet pour le 30 août laa war a déparé fii. incha allah léegi ma sama problème mooy damaa dégg yéen ay papier boo amul papier day am problème mais papier yooyu man moo nekk sama bopp bi instant yi ban façon papier la ak yan papier nga war a am pour eggale sa trajet boo papier déjà Nicaragua. xam naa autorisation bi lay wax rek. pour eggali sa trajet boo yeggee Nicaragua. waaw. autorisation bi rek lay wax papier bi mooy autorisation bi kase wala du loolu. non papier bi attends yow soo amee billet ba pare lan nga soxla fi mu ne actuellement yaa ngi soxla autorisation boobu moom. man autorisation lañ ma war a defaral. waaw Fallou dina ak réservation hôtel waaw Fallou mën nga ko wax Fallou yooyu léegi le reste mooy vaccin ñaari vaccin yi mooy vaccin Covid bi ak carnet fièvre jaune bi. boobu nga utee kër sëñ ba wala service d'hygiène loolu moo la dese li ci des nga jël sa argent de poste dem loolu moo des ci yoon bi. loolu kese la. loolu kese la waaw amul leneen. Mouhamed moom message naa ko ci suuf. waaw loolu la wax ko Fallou aussi tamit moom it mi ngi jàppale ñëpp bu baax xale yi bu baax vraiment. nañ ma jàppale yaa Aïcha. bisimilah yaa ngi fàttaliku période bee ma la wax bii laay wut mënumaa fexe ba am. boobu ba léegi ci laa nekkoon doon wër di wër maa ngi soog a am. billet dafa jafe mais yàlla na. waaw yaay sax jàmm waaw te noonu la chéré nag. yàlla yàlla si yoonu jàmm waaw. maa ngi leen di ziar. Adama après mën nga ma jël ci suuf yow après ñu ma wax kii mu jàppale la si loolu dégg nga yow. waaw d'accord amul problème dinaa la message si léegi jigéen nga waaw danga may abonné ma delloo la ko. d'accord ñoo far waaw. waaw. salaamaaleykum. d'accord. lépp aywa eggali. parce que moom comme li mi ngi nekkee ci kaw programme mi ngi nekkee ci kaw man sama rôle mooy toog ci suuf di dégg pro encore une fois nga bëggeel ñu tons aad di ñaanal moom comme que màq mooy deuxième këram yàlla na ko suñu borom bi teg loxo kàttanal di ziar moomoo bu wér di ziar ñu nekk ci suuf ñëpp Fallou encore une fois ñuy bokk ak yow mitit wi di ñaanal sa wëy ci guddi tam xarit bi ñu jóg yàlla na ko yàlla xare àjjana ak taw amiin amiin waay koo xamante ne xam naa la wala nga xam ne baat wala nga may doog a dégg tey maa ngi ñaan lépp loo xam ne sa yéene la ak sa mëbët yàlla na ko suñu borom di sotti ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naa fi loo xamante ne rafet na dafa ñaaw wala dafa jigi dayoo wala kenn da cay gis boppam maa ngi tuub tey jéggalu bu dee nag wax naa fi loo xamante ne amal nañu njëriñ yàlla na ko suñu bokk ci ñun ñëpp jaajëf suñu baax
rafet na débu. salaamaaleykum. Waaleykum salaam. yéen. yaa Aïssa. non bàyyi leen Fallou. sëñ Muntaxa. waaw Fallou de mën ngeen ko may mu wax moom. sëñ Muntaxa. allo. salaamaaleykum. Fallou yéen a ngi koy tëj. sëñ Fallou waaw sëñ Fallou dañ reçu bi ma xaw na xëy nag. ku la si kër gi nga bokk waxal nga wàcc nga meex lan ku la fi nga bokk. yaa Aïssa. waxal ko kan la. yéen a tëb Fallou de. pour yow kan ngay wax naan ci kër gi la bokk. reçu bi ma xaw na xëy nag. Fallou ku la wax si kër gi nga bokk yow ñoo lay tëb waxal si soxla ban question nga am. man waxuma kenn ci kër gi laa bokk man kenn ma bëgg ngeen libéré ma tëdd. man bëgg a profité wax li may wax te wàcc dem tëdd. waaw moo tax ma bëgg laa jox micro bi waxal. 5 heures jot na léegi lu ma bëgg a wax mooy. gis nga autorisation bi gars yi topp autorisation amalu leen njëriñ bàyyi leen waxi autorisation bi autorisation ñi koy def yëpp aéroport pour fayal leen kese la compagnie Iberia du ñu leen laaj autorisation ñi leen koy laaj foofu mooy ñi gars yi di fay pour ñu bàyyi la nga embarqué muy policiers yi nekk foofu dóorkat yooyu comprendre léegi nag li ngeen war a fay foofu ba leen ko fayee ku ci dem sa passeport nga dugal ci sa benn 40 000 wala sa benn 50 000 lem ko fay ko boo yorul autorisation jox ko gars yi ñu bàyyi la nga embarqué dem sa yoon duñ la laaj autorisation duñ la laaj dara moo gën a yomb ngeen di fay ay 200 000 ak ay 300 000 di sonal seen bopp ci ay autorisation yu leen amalul benn njëriñ. compagnie Iberia bi boo leen demee ba war a embarqué lenn lañ leen di laaj seen carte d'embarquement lañ leen di laaj xool seen passeport ndax moo ànd jeex nañu bàyyi leen ngeen dem ak seen kii seen yi kii yi nu mu tudd yeneen yi ngeen war a complété muy carnet bon voyage déglul yow ngeex ñu may ko nopp léegi yow da ngaa boole sa bopp si gars yi. comprendre nga yii nii lañu lay laaj yii bu ñu la ko laajee ba pare ñoom compagnie Iberia bi bu yëpp jaaree yoon ñu bàyyi la nga dox sa dox ñoom kon duñ la contrôler Iberia wala beneen bu mën di doon Air Maroc wala bu mën di doon. léegi man question bi ma am saa di ko laajtee saa yu ma boo bëggee répondre commentaire nooy def n'est-ce pas da ngay bës rek répondre man mënu ma répondre gars yi. waaw Fallou bon voyage keroog doon waxtaan lii ma génn ko live bi. naa saa moo tax Fallou xam nga lan laa la bëgg a wax man. loolu jaar naa la programme benn vidéo benn mbokk taal man nan la nit ñi mën a def ba nit ñi génne seen xel si autorisation parce que nit ñi ñoom mënatoo koo gindi seen bopp ku ci am bii rek dafay yaakaar ne dafa war a am autorisation. damay am na vidéo bu may dugal suba. vidéo boobu bu ma dugalee. kenn dootuma wax waxu autorisation te dootuma defaral kenn autorisation. ah c'est bien c'est bien. yaa ngi dégg. Fallou wala ngaa wax noonu yaay Aïssa ziar naa leen. ziar nañ la. man xam naa ne man li ngay wax nii leer na man naa ñi man gis naa ko yorul autorisation. def dem voyage waaye tey mënatoo koon. leer na man naa ñi man gis naa ko yorul autorisation. aatoo ngi noonu. waaye tey mënatoo koon. Adama yaa ngi def écho. yaay Aïssa ziar naa leen de Fallou. ziar bu baax xaaral ñu yeggali Fallou lu muy wax nii parce que dafa am solo parce que autorisation yi dañ ko fi war a jëlee mu jeex fi benn yoon parce que. problème man kay autorisation moom tax a yéeg. Nicaragua nee nañ fa los senegalíes necesitan visado para venir para entrar el país no ingreso el país maanaam pour ñu dugg ci réew mi dañu necesitar visado visa la ñu soxla nee na visa bi ñu soxla dafa nekk visado bu nga xam ne yaa ngi koy saccare punto del aeropuerto cuando llegaras maanaam boo àggee ci punto aeropuerto bi ci aéroport bi foofu lañ lay joxee visado bi visa bi mooy carte tourisme boobu ñu lay jox wan la ne la mën nga dugg ci biir réew mi nga def sa tourisme ni nga ko bëggee. mooy bi ngay fay $160 foofu. $10 lañ ko doon fay. mooy norme mais comme nit yi dañ fa bëri fi nekk ni réew yëpp di business. moo waral léegi ñu leen koy defal $160 parce que boo xoolee Mexico delloo bi muy delloo nit yi nii ay xeetu business la yoo xam ne pour gars yi des ci réew ma yàq fa xaalis. moom moo indi lii yëpp. ñoom dañuy profité comme xam nañ ne ñëpp États-Unis lañ jëm te États-Unis dañu soxla nit yi ñoom tamit ñu profité nit yi jaar ci seen réew ñu bàyyi fa xaalis. loolu moo indi lii yëpp mais ñoom Nicaragua xam nañ ci ñoom ne dafay dugg yëpp desuñu fa tooguñu fa pour tourisme ñoom ñoo la ko gën a xam. autorisation bu nekkoon lu sénégalais soxla boo ne jëpp ci aéroport bi balaa ngay jàll dañu naan la andi sollicitude bi. sollicitude bi nga sollicité woon. demande la ko. andi ko fii ñu xool ko buñ ko xoolee buñ ko contrôlé gis ne waaw defoon nga ko normal ñu soog laa bàyyi nga dugg
boo ko deful normal ñu delloo ji la benn njëriñ duñ la ko laaj dama bëgg ngeen xam ne loolu pour colombien yi la colombiano yi ak Nicaragua ak kii nu mu tudd ñi dëkk nekk ay Guatemala ay Chili réew yooyu ñoom bu ñu bëggee dem fële ñoom ñooy demander autorisation te loolu sax du autorisation du autorisation ñun ñoo koy wax ay autorisation mais du autorisation suñ Fall autorisation kay mooy lu nga xam ne da nga ko war a demander bañ accepter la ko wala na la léegi mën nga ñëw nga soog a dem suba boo defee sa vidéo bi bu ko defee ñëpp dem xool vidéo bi ba xam ne def noonu du ma ci wax lu weesu li may wax fii moom laa ciy wax pare ci comprendre parce que am na yu nga xam ne tamit nit yi dañu dëgër bopp mën a dama yaakaar ne Sénégal xaalis bi dañ leen koy def nañ ko seen bopp ba pare man moom autorisation moo koo ko ci wax danaan la loolu mënul nekk nee nañ il faut ma autorisation ma wax la fii gis nga ñi jaar ci yoon wi yëpp yaa ngi dégg ñi ci contrôler autorisation foofu Sénégal sax embarqué wuñ parce que xam nga la moo tax embarqué wuñ laaj nañ leen autorisation yi parce que bëgg nañ ñu joxe xaalis kenn embarqué wu leen moo tax ba ci bërki démb am naa ci booy boo xam ne xam nga luñ ko wax dañ ko amul ku ko embarqué ñu contrôlé ko lépp gis ne lépp normal la xam nga luñ ko wax CV bi dañoo gis ne Espagne lay am te ba pare sax yow amoo ku la embarqué mooy waxu lan amoo ku la embarqué mooy joxe woo de moom lay bañ a dégg mel ni conteneur buy débarqué amoo ku la embarqué mooy joxe woo kaay fayal ñu kaay fay rek waaw léegi nag kooku comme nekkul nante moom mu daal di ne non kon garaawal ñu jox ko ay kayitam mu génn dem yoonam ne dañ maa téye léegi bu nekkoon nante danaan léegi kon nu muy demee bu ko defee ñu ne da ngay xool nu mu demee mu daal di génn comme ni gendarme yi di koy defee rek ak police yi xam nga ñooñu dañ naan la booy bul dof booy yow xam nga ne li nga yor ni baaxul xam nga ne sa assurance bi dafa jeex xam nga yow bul dof ñu ne la bul dof nga daan ne ko waa kon léegi nu ñuy def baal ma jox la bëtu nag wala ay bëtu nag mooy téeméer baal ma jox la bëtu nag wala baal ma jox la kon yàq façon waxin yooyu ngay wax ak ñoom ñu ne la ay duma ko laal nga mu di nuyoonte ak wala kii wala mu laaj la fàllare sandis kay dañ am na ñu naan da ngay sandisal mburu mi yaay Aysa waaw yaay Aysa ñun dañoo jënd suñu billet ba pare quoi loolu ñu may ñu am lu ñu Dakar Shop bi waaw taxawal bul di wàcc Fallou li muy wax dafa am solo yéen da leen concerné moo tax li muy wax ni da leen concerné affaire moom li muy wax noonu ñu koy dégg wallahi dama dégg ba pare yow rek laa ci yaakaar ginnaaw yàlla sama gars yi ba suba ak jàmm incha allah Fallou bul wàcc Fallou foo jëm Fallou bul wàcc Fallou non léegi yow waxal ma tontu la yow looy laajte ni Dakar non man dama am départ le 12 yaa ngi dégg waaw dama war a am autorisation quoi moo gën a wóor man li ngeen wax yëpp dëgg la mais xam nga Sénégal lañ nekk Sénégal xam ngeen ni muy doxee quoi comprendre nañ li ngeen wax lépp dëgg la mais Sénégal fii doo dem jënd sa xaalis billet bu seer yaa ngi dégg amoo autorisation nga dem ba aéroport gars yi di yàq sa voyage di yàq sa xaalis naam autorisation bi waa Nicaragua laaj ñu ko mais waa Sénégal fii dañ koy laaj comprendre soxla woo ko moom wax dëgg yàlla waaw mais waa Sénégal ñoo koy laaj loolu yëpp dëgg la mais waa Sénégal ñoo koy laaj boo ko amul dañ yàq sa xaalis te billet day perte man lu xamal moom moo tax mu bokk pour quoi dama bëgg ko ma si jàppale te yàlla rek tax am na benn copain bu ma ci doon waxtaan mais dafa ma laaj 150 000 man fay naa ko 50 000 mais dafa bañ 50 000 lañ ma laaj wala naa fi subhanallah fay naa ko 50 000 mais gars yi dafa bañ dena 150 000 mooy laas ma ne bu doon man ma jël 50 000 dem aéroport ñu embarqué ma ko moom ko gën a parce que soxla woo ko loolu yëpp pour ma koy fii nii ku ma ko mën di defar mën naa ko fay 50 000 waaw léegi contact non Fallou moom fayee musuma gis ku mu fayeeku moom boo ko contacté wax ko mu defaral la ko wax ko mu defaral la ko mais 150 000 moom dafa gudd mais 50 000 moom ku ma ko gën a defaral mën naa ko fay loolu problème non fii kenn fayeeku fi ñu ngi fi gis ñëpp kenn du fayeeku donc bu sax waxoo fayeku fii kenn fayeku da ngay abonné si gars yi rek boo abonné si ñoom koo ko wax après dina la ci jàppat defaral la ko mais kenn waaw dina Fallou dina la ko defaral moom xam naa ne moom dina la ko defaral dimbali leen ma billet bi ma jënd dafa xaw a seer quoi jàppale leen ma rek incha allah te lu duus laa dem li ma fi dese bëriwul quoi te aw ma ko moo ko lépp laa am autorisation laa amagul dégg naa la waaw jàppale leen yéen tamit da yàlla tax Fallou dégg na la moom dina la ko defaral moom koy ñi fu bëri moo leen ko defaral laaju si mosu si laaj kenn 100 francs moom da koy def rek te yàlla tax man 150 000 lañ may laaj 150 000 moom dafa bëri moom mosu koo defaral kenn mosu koo fay ki ma war a embarqué tamit 200 000 la may laaj nga xam ne yooyu yëpp da nga ko war a am ñu ngi noonu wallaahi jàppale leen yéen tamit
mu ko doy na waar mu ngi noonu. non ñii dinañ la ko defaral koo ci abonné dina la jàppale defaral la ko loolu. Fallou gën naa Fallou yónnee naa ko message gën yónnee naa ko 3 message. dina la tontu Fall dina la tontu. Fallou boo mënee jàppale si autorisation bi jàppale la kan la Dakar Shop. Fallou nee na nga jël ko waaw man la Dakar Shop waaw. moom jëlal Fallou nee na nga jël ko. Fallou nee na nga jël ko waaw. ok salaamaaleykum. maaleykum salaam. yàgg naa ci ligne bi yaay Aïssa yow moom yitte woon naa loolu waa ji dem. yàgg nga fi moom kay. wax dëgg yàlla mais damay may gars yi rek ñu wax ndax it affaire dafa xat ku nekk sa yitte rek. noonu la. voilà mais yàlla baax na mbaa yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah yow moom dama lay wër ci live yi quoi envoyé naa la message ci TikTok mais lii woo ko xam naa da nga abonné wut ci man nag quoi xam naa loolu tax. non kon loolu la te message bi moom bari dinaa abonné si yow. waaw abonné ci man rek moom wax dëgg yàlla yitte woon naa loolu moom actuellement nii ndax actuellement jënd naa bee ba pare quoi incha allah rabbi bu neexee yàlla la 11 la am départ. incha allah. waaw mais comme papier yi muy laaj laa bëggoon comme nga gën ma cee baaxee rek quoi. incha allah waaw. incha allah dinaa abonné si yow. da ngay bindaat message rek mu ne ci kaw waa. waaw abonné ci man nii actuellement nga ngi teewul naa loolu quoi ndax it yim laaj yëpp laa bëgg am quoi ndax it bu fekkee da nga jënd billet bu seer ba pare moom yi mu war a àndal yëpp da nga koy jëmale jëndi quoi moo gën a wóor. waaw moo gën a wóor de. incha allah waaw ndax it man moom sama billet moom defe naa bi ma jënd moom xam naa gën maa seer le du yomb. compte privé nga nag moo tax. ah. billet yi moom yëpp a cher mu ne compte privé nga nag moo tax ay abonné si yow mais demul. demul ah. wala nga xam ne abonné woon naa. Fallou nee na nga jël ko. wax dëgg yàlla yitte woon naa la lool de wax dëgg yàlla ndax dafa am yoo xam dama ko bëgg a laaj. bindal nii rek message yi dinaa ko gis man après su ma génnee fii. ma bind ma envoyé message. waaw da ngay envoyé message rek. jaay man tamit soxla naa bind ma def merci. waaw Momo da ngay nelaw. Momo de ngi nelaw Fallou Momo de mi ngi nelaw. bind naa la dégg nga. waaw ok waaw ça marche. sa numéro laa moom. ok ça marche nañ dégg ko. Momo nelaw na munul jël kenn munul wàcce kenn. am naa laaj moom fii lañ koy yemale ba suba. ëpp naa def de. moom moo nelaw dafa tëdd moo tax. kii moom dafay yeewul kii jël nañ ko de Adama xaw ma. kan ci jël na non jëlul kenn. non jël na dem jël na ok moom kon jëlal Fallou mi ngi doon wax nga jël ko. Fallou waaw. gars yi jaar naa leen moomoo jaar naa leen yaayu Aïssa la xawma. waaw El Bachir Dakar Shop ci la nekk. jaar nañ la baax. yéen a ngi ci jàmm. dama ko su gëmentoo doon day nelaw. mais Dakar Shop mi moo tax ma yegg moom mi wax ne dañ kaa laaj embarquement 200 000 xawma. 200 000 ma laaj billaahi. 200 000 bu ko fay bañal. bari na lool. waaw may ma tuuti rek ma ñëw am lu ma wax. laa may demal. embarquement bul fay kenn 200 000. Fall ñëwal waaw. mooy seen problème man maay bàyyee defar autorisation dama ne man moom ay defar ay autorisation sax laay bàyyi parce que xam nga moo tax ñoom nangu dégg solution dégg nga wax bu ñuy wax maanaam ñoom lu ñu bëgg mooy ku leen di nax ñoom quoi loolu léegi boo waxee ñi ngi xalaat naan ay waa bee dafa bee boo ko jëndee lii mais déglul yow boo bàyyee def boo ko bàyyee defar bu baax de xam lu ma leen wax dem leen foofu xam nga ñaata leen laajoon pour leen mën a embarquer xam nga lu mu leen laajoon 800 000 la leen laaj pour embarquer leen 800 000 francs pour embarquer 4 personnes yi muy ku nekk Sénégal fii embarquement da ngay fay moom loolu moom ñëpp la dem leen boo leen demee ba foofu seen passeport yi ngeen dugal sëñ bi Sénégal embarquement mën nga bañ a fay de mën nga bañ a fay mais nit dëgg ngay doon nit dëgg ngay doon bu dee Nicaragua moom da ngay fay nit dëgg ngay doon sëñ bi man fayuma embarquement ki ma nekkal ni fayul embarquement man gis naa ko fayul fayuma man ñaar dërëm fayuma gis naa ko man fayuma ki ma tëddal nii ci sama wet fayul mais Dakar Shop moom benn affaire xam naa ko xëy na benn affaire am na mais xam naa yow it patience amoo ko
Dakar kay salaamaaleykum salaamaaleykum. salaamaaleykum waaleykum salaam. digg seen Fallou yeggale. ñu ñëw ci yow. jël nañ ma xaaral salaamaaleykum salaamaaleykum bi laa wax. yaa ngi dégg xam nga ñoom. gis nga ñee bu ñu demee xam nga lu ñu def dama ne leen dañu jël. salaamaaleykum. xanaa xaar leen dafa am kii lu muy wax xaar leen mu pare ngeen jël leen tëj moom moo tëj seen micro yi xaaral kii pare. moo tëj seen micro yi xaaral kii pare. xaw ma Xaadim Ñas la xaw ma kii dafa am voilà tëjee sa micro bi da nga am écho. gis nga bi ñu demee ñoom dama ne leen jël leen xaalis ngeen def ko ci seen passeport yi ngeen joxaale leen ko après dinañ leen bàyyi ngeen dem seen yoon bi ñu demee foofu ñoom 4 personnes yëpp ñu ngi fay parce que ñu ngi yoroon dollar après ne leen ma $250 yaakaar naa la ñu joxe ñoom 4 personnes yëpp ñu bàyyi leen di dem seen yoon ñu embarqué sans problème fi ñu lay contrôler pour nga yéeg si vol bi laajuñ la ay autorisation yi mooy ñu la koy laaj mooy ñooñu ñu ma lay wax ni ñoom ñoo lay laaj autorisation yéen nag xamu leen voyage xamu leen lan mooy ci ne xamu leen sax fi ngeen di jaar pour dem moo tax ngeen yaakaar ne affaire bi dafa compliqué wala leneen fa ngay dem ñu lay génneel sa boarding pass muy sa carte d'embarquement bi souvent ñoom ñoo lay laaj ay autorisation te waruñ la seen yoon nekku ci ñu la koy laaj parce que xaalis lañ la bëgg a laaj boo leen joxee xaalis ñu génneel la say carte d'embarquement nga dem sa yoon salle d'embarquement bu fa xasee ba dem jeex na amul lu ñu lay contrôler lu dul li loi bi wax ci réew mi nga jëm nag loi bi souvent lu muy wax mooy carnet feebar zone bi carnet vaccination Covid bi ak billet d'avion bi na jaar yoon aller avec retour bi yëpp sa passeport na normal ànd ak billet bi comprendre jeex na li ci amul leneen bu nekkee réew mi laaj visa dañu lay laaj visa bi mën nañ la ko contrôler mais boo xasee yor sa carte d'embarquement kenn du lay contrôler yooyu yëpp parce que yaa ngi sa carte d'embarquement xam nañ ne yow instant yi pare nga pour embarquer dem sa yoon moo la dese mais gars yi dañu dëggal bopp dañ leen di wax li nga xam ñu nekk ñoom di xalaat seen xalaatu boobu comme nag li ngeen bëgg mooy génne seen xaalis bi dem fay ko dem leen ngeen fay ay 300 000 200 000 ñu defaral leen ko comme yéen nga xalaat 3 millions naa bu ma ko deful ñàkk samay 3 millions non Fallou du loolu Fallou demeewul noonu de billaa demeewul noonu Sénégal fii nii da ngay waaru parce que da nga leen di wax Dakar Sof Dakar may ma ñëw man damay génn fii day taw te ñu ngi signalé téléphone yi pour ñu fay ko waaw ñëw la dégguma gis nga am na yeneen jigéen ñun ñoo xam ne ñoo ñu jiitoo 3 jours waaw ak alxuraan gis nga jekk-jekk signalé téléphone yëpp dégg nga wala am na ñetti jigéen ñu jege woon ñoo xam ne ñoo ñu jiitu woon ñooñu yaakaar naa lan 60 000 lañ fay ñoom non 80 000 mais ñoom dañoo jël seen 80 000 yóbbaale ko ñu àgg wax kenn ki engagé ne moom ñoom yoruñu xaalis mais kii mooy fay ñoom ñett ñëpp mais gars yi góor ñi moo ëpp ñuy yoxal ci aéroport yi loxal da ngay gis jigéen sax ñëw ngay ànd ak moom da nga koy fan war ne alxuraan mais gars yi dañuy nekk si aéroport yi yow doo sax comprendre mel na sëñ bi ku jëm Bambey waaw tukki même boo masee tukki ak boo masul tukki boo ñëwee ci aéroport melel ni fii mas nga fee jaar 60 fois jëlal say engagement bopp yaa jël bopp sa yoonu bopp ne da ngay tukki jëlal sa ay engagement mais pas ay 200 nangam yow $50 sax boo ko yóbbu woon aéroport $50 billahi lazi dinañ ko jël da nga embarqué waxuma la ay 100 ki nangam bu la neexee bu la fay kenn police bu accès li ñu lay njëkk a laaj mooy lan ko daa am kuñ la booleel nga ne nangam ñu xàcc nga ne lii laa yor mais faaw tamit da nga mën a nappe bu ne la kii nga ne ko man lii laa yor boo ko mënee nga jël boo ko jëlut bu sama vol tardé dama lay ko da nga am problème parce que embarquement c'est pas jaar du yoon waroo ko fay mais comme ñoom dañ koy laaj ñëwal nga yor li nga am du fay kenn jëlal li nga am nga yóbbu ko aéroport moo xam nu mu toll nga ne lii laa yor ñëpp gisuma ko ñu fay embarquement ñoo demal seen merci beaucoup Aïssa dem seen yoon vraiment merci embarquement ku la ko laaj bu ko jox 100 francs bu fekkee ne am nga loo yor ci CFA desal nga CFA wala dara muy 50 000 muy 30 000 muy lu manti doon boo ko yóbbu aéroport dinaan la jàllale mais tamit bul ñëw ci aéroport bi dugg si aéroport bi ñu ñëw ñu ne tëpp nga jël sa xaalis di ko joxe boo demee ci kanam dañ lay kale baal ba nga dem ba génne sa boarding pass yi ba pare ba nga war a ñëw jaar fi nga war a jàll pour dem ci foofu lañ lay laajee embarquement foofu lañ la koy laajee foofu lañ la koy laajee foofu noonu fii ak agsi woo foofu ku la man di wax bu ko wuyu waaw melal ne dof yow bul xam dara
neel nii nangam daa am kuñ la booleel boo tëg seet ak daa am kuñ la booleel ngeen daa am kuñ ma booleel moom laay woo nii man damaa ñëw gis ay nit ñuy jàll mu war na ma ne ñeew dañ leen a fayal ma ñëw dugg seen biir waaw damay reer léegi waay Sam yaa ngi dégg maa ngi tub de Jóobaan la Aysa laa sant nag moom xamoon naa ko kay maam Aysa damaa ñëw gis ay nit ñuy jàll mu war na ma ne ñii dañuy jàll ma dem dugg seen biir te fayal ñooñu fayal nañ leen sa embarquement ba pare war na ma daan jàll ma ñëw dugg seen biir ñëw taxaw première jàll ma ñëw taxaw doon deuxième ñoo enregistré ma romb leen jàll mel ne yaa ngi ñoo ma ànd merci beaucoup amul leneen mais da nga fay gis ay nit ñoo xam ne sëñ bi dañuy tiw yi sinap photo wu lu ne ñu dugg ci loolu de moo leen sonal waaw fu ñu toll danaan fa nekk di sinap di photo wu man moom yooyu yëpp nekk ma ci woon man damaa déparé damaa ñëw mel na ku nekk daara ja ba yegg si fii bi ma xasee génn aéroport bee moom damaa dellu daara ja ba dugg si fii maa ngi départ diggante Sénégal fii maa ngi ko daw 9 jours ba bi may génn kaa bi mooy sama 10e jour macha allah yàggoo sax waaw àndoon ak ay nit ma dem biñ tollee fee xustaan ñu dagg seen i billet ba noppi ay nit ñoo ma ëpp fop ñuy jaay affaire ragal ak ay dégg lii wóor nag wóorut ñu dem jëli bisu meer ma ne leen man jëluma dara fii laay jaar mel na man kese ma jël sama yoon bopp ànd fan nga jaar benn nit raxuma ku dégg li may wax fan nga jaar man jaaruma ci meer bi damaa jaar dagg damaa bi ma ñëwee xustaan damaa dem dagg billet axaaxaa bi ma daggee axaaxaa soog a daggaat mi yàgg na waaw xaw na yàgg de war na mat 1 mois yooyu rek ëpp na 1 mois waaw ñooñu ma daggandoog ñoom bi ñooñu seen biir dañ ko perte ci la ngay xam ne nit ñi dafa am ñu ragal ñoo xam ne seen biir dañ ko perte mais heureusement looloo ma dimbali sax ñoom biñu àggee ne ñemewuñ dem daggaat billet 7000 non non 3500 xaw ma lañ la booba jamono boobu ci la moom la maire bi doon jaar ñu dem daggaat ko fekk bëgg naa laaj benn laaj quoi loo ma laaj ñëwal moo xamee ma doon comme suñu téléphone yi nii mën nañ ko yóbbaale wala téléphone da nga koy yóbbaale kay gars duñ ko nangoo ko yooyu quoi déedéet gisaguma kuñ koy nangu de gars daal xaas lañ soxla bu ñu yoru xaas jël nañ seen téléphone de maaleykum salaam comme boo yoree sëñ bi nuyu naa la si ay daa am question yu ma laaj saa déglul ba kii ba Dakar mi pare ba pare dégg ñëwal yow saa téléphone bu xaw a baax téléphone boo mën a yor rek nit yor na ko jaar damay laajte ba xam ñaari ngeen yóbbul rek déedéet téléphone boo mën a yor laa la wax nit ñi yor nañ ko jaar yor nañ ko jaar Dakar kay Dakar dëgg xorom la Dakar mii Dakar naanaan la keroog yéegoon na suñu live bi ci live wës waaw yéegoon naa ko waaw léegi ak lan loo bëgg a laajaat lu ma xam ma wax lu ma xam moom dinaa ci tontu man kay loolu kay laa bëggoon téléphone bi laa bëggoon kii non jëloon New York nee na nga jël ko dama moom xalaat daa fi téléphone bu ut beneen téléphone bu yem quoi mais comme que duñ ko nangu rek garaaw salaamaaleykum waaleykum salaam salaamaaleykum maaleykum salaam waaleykum salaam waaw si Fallou da ngay écho de yow allo waaw da ngay dugg si benn application nga génnaat da ngay écho da ngay dem WhatsApp ñëwaat salaamaaleykum aleykum salaam ay waa dama leen si live waaw man nag dama doon laaj dafa am samay booy yoo xam ne dama leen a bëggoon a jëndal billet billet de moom allo waaw da nga am gone yoo xam ne bëggoon a xam comme bëggoon billet fan ko mën a amee billet agence rek agence de voyage boo billet fu mën a amee billet da ngay dem ci agence voyage da ngay dem ci agence de voyage yi nekk biir ville am na soo demee ñu xoolal la nga xool itinéraire bu baax da ngay génnal nga duggaat da ngay écho sa téléphone bi. booy dañuy reer léegi. da ngay dugg WhatsApp nga ñëwaat. da ngay écho da ngay dugg si WhatsApp bi nga ñëwaat. salaamaaleykum yaay Aïssa. waaw. génne naa privé bi mu doonoon kii abonné ci man après ma envoyé le message. abonné naa si waaw. yaay Aïssa. waaw. en tout cas de ñoom ñi laan mooy ngi nekk Liberté 6. waaw.
ñoom seen billet yi seer na de bu fa kenn dem. billet moom billet fépp la seere ñëpp a seerle. kooku maa fa dem maa ngi jaare waat yaa may jënd billet maa fa dem. waaw New York ñëw nga da nga doon reer. waaye man de ngeen. su naa may yëfu njóobeen. fa doon def yëfu njóobeen. mais dama am benn affaire bu may laajte rek xam naa damay wàccaat dafa am ñu may waxal quoi léegi actuellement nii ban kii moo gën a nooy camp yi. camp xale di Sonata de moom nooy na moom ñu fa jaaragum ñëpp de génn nañ Sonata. Sonata ah. waaw. à part boobu ban wala boobu rek nga xam moo gën a kii. Texwa man Sonata wala Texwana ñaari camp yooyu daal laa xam ne moom. baax na dafa am ñu ma bëgg orienté fii xaar ma jëm leen kii maa ngi ñëwaat incha allah. Sonata wala Texwana waa ñaari camp yooyu daal moom kii na moom. baax na waa jaajëf maa ngi ñëwaat léegi. waaw baax na. waa. man yaa ngi dem man ñooñu seen béy bu fa kenn dem li ngay jaay dafa seer. dafa seer. waaw ay presque 3 millions 800 la ñuy wax. déedéet kay. waaw. li jaar seer. billet moo seer fan yi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi leen di ziare. ziar bu baax. moom ziar naa la. moo daa xaw a jàpp moom. yaay booy maa ngi lay ziare. maa ngi lay ziar bu baax. yéen a ngi si jàmm baax. ñu sant. bu fekk man si yoon bi laa jaar quoi. démb laa génn démb. macha allah. ko démb laa génn samedi laa dugg ci camp bi quoi. ban camp nga duggee. man Sonata. Sonata laa dugg. waaw moo tax ma si indi ay leeral si xéewal boobu ngay wax noonu quoi. parce que maa fekkee wala maa gis moom mu dañ maa nettali. ok léegi man samedi laa dugg si camp bi. samedi mu duggee ci camp bi dimanche camp Sonata bi fi lañ fanaan quoi. après dañoo jëlee foofu yóbbu ñu fale ñu tuddati dañoo jëlee foofu yóbbu ñu beneen camp bu ñuy wax kii waaye maa ngi fàtte camp bi waaye Sonata waaw kay dañoo transféré quoi camp bi tur bi laay fàtte mais xëy na bala ma kii ba pare tur bi dana ñëw. dina ñëw si yow. waaye léegi Sonata boobu buñ fi yegsee dañoo bëri woon trop tellement. waaw maanaam xeet yi fa nekkoon ñoo bëri. ay sénégalais ay waaw xeet yi. moo bëri tellement bi ñu xëyee samedi bi dimanche bi. samedi su guddi lañ ñu jëlee foofu nag si biir camp bi yóbbu ñu fii kii dimanche ñu fanaan dimanche bi ñu fa fanaanee dañ ñoo koy transféré si ay oto quoi yóbbu ñu fële waaye fàtte camp bi waaye kii waaw néew li ma lay wax nii kay kenn du ko dindi parce que man maa ko dund moo tax xëy na ñi koy bind tamit ñoom loolu lañ gis loolu lañ bëgg dañ koo fekkee moo tax ñu koy bind. turu camp bi Hermoso la tudd. waaw déedéet camp bi ngay njëkk a jot kii la Sonata bi ñu fa jógee fee la ñu yóbbu du Hermoso de Hermoso bala ngaa yegg Sonata nga koy jot quoi si yoon bi. El Paso dafa am. Arexon. waaw Tucson Arexon. waaw Tucson Arexon waaw noonu la tudd waaw Tucson Arexon. parce que booy dugg si buntu camp bi moom lañ fi bind même sortie bi tamit noonu.
Tristan Harrison boobu tamit ñoom buñ fa demee tamit ñoom tamit nit ñi bëri woon nañ tellement ñoom tamit mënuñoo tenir nit ñi quoi. parce que boo jógee Feneta am na ñoo xam ne bu ñu jógee Feneta daa am bu ñu leen di bindal ci seen loxo yi quoi ci seen brassard yi. am ñoo xam ne dañ leen di bindal interview am ñoo xam ne duñ leen bindal interview léegi ñu bindalu interview nag bu ñu demee foofu bu ñu demee kii boobu Harrison boobu bu ñu leen dajalee foofu ba ñu bëri. ñoom la ñuy yeb ci avion yóbbu leen Californie yóbbu leen camp Californie daa am benn camp bu bees bu ne foofu benn centre bu mag bu nekk Californie waaw bu nekk Californie waaw léegi même ñu duggee Dexwaana ak ñu duggee fee nu mu tëddati kii nu mu tëddati Mexicali ñoom ñëpp après foofu la ñuy dajee ñoom ñëpp foofu lañ leen indi Californie lañ leen indi. jëf mbokk yi si topp bi ngeen di topp seen bi comme ni ngeen dégloo live bi mu nekk live bu am solo leeral yi nga xam ne nag dañ ko si def rek pour mu gën a leer ngeen wattandiku di fay yenn xaalis yi yenn somme yi daal si wàllum autorisation bi nga xam ne nag mu ngi am wala autorisation bi nga war a am matu ko nga si fay yenn xaalis yi waaw lu ne mel daal leer na naññ si live bi bu fekkee ne topp ngeen live bi ba mu jeex leeral nañ ko leeral yu am solo di leen jaajëfal bu baax a baax nag si topp bi ngeen di topp seen bi way leen di ñu suivre di topp seen bi ndax nag dañ fi jàllale ay vidéo yu am solo wàllum religion diine maanaam ak lépp loo xam ne daal wàllum mbirum àdduna la boo xam ne daal ña ngi si dox di leen jaajëfal way leen di abonné di like vidéo yi jaa ngeen jëf